xasida yi rek ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw bu ñu santee yàlla subhanahu wa taala sunu borom moom mi nga xam ne laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir, ñuy julli ak di sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te loolu di sunu ndigalu borom ci ñi ñoo wax daayiratul iman. inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. sallallahu ala muhammad. di sant ki ñu yàlla subhanahu wa taala booleel ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di ñu digal di ñu tere di ñu jëriñ tey ak ëllëg, muy cheikhul qadim radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. ñuy sant it nag ki tax ñu xam nan la ñoo liggéeyale sëriñ cheikhul qadim ba mën a jot ngërëmam, muy maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi amin. moom nag yéem ngi mbindeef laa ko tudde ndax moo yéem kudul moom. ñun nag ni ñu fartaal di waxee duñu waxtaankat ndax sunu xam-xam yeggu fa. sunu bopp lañu yàgg di soññ, mbokk taalibe yi di ñu wax ne soññal sa bopp ci kaw, noonu lañu jàppee waxtaan wi. waaye du xam-xam bu làqu ci ñun, moo tax ñoo ngi dog ngànt ci borom xam-xam yi fi teew yépp. di jiital ci nuyoo lislaam bi nga xamante ni mooy ngën gi nuyoo te matale fépp, ñu jiital ci Cheikh Mouhamadinil Muntaqa, di ñaan sunu borom mu rusul ci jëmmam ji yàggal ko fi lool te yokk wéram ba lépp lu mu naalal maamam mu yeggale ko ci sabon te ñu ànd ko ak moom te mu jëriñoo ko yët nag. di wàcce ziyaar bi ci sama sëriñu bopp muy Cheikh Maam Mor Mbacke Mouhamadinil Mourtada, di sama sëriñ di sama lépp. di ko wàcce ci ki nga xamante ni moo ma yar te fu mu toll war ko amee njukkal muy Cheikh Abdoulahi Khadim Sarr, di ñaan suñu borom bi yàggal leen te wéral leen. nuyoo boobu it nag ñoo ngi koy wàcce ci kilifa yiñ fi fekk di ko jóg Mbàkke, di leen jox seen wàccuwaay, ndax it nangu dogalal yàlla dafa noppale, ndax suñu borom moo dogal ñoom ñu doon suñuy sang, kon it ñu nangu ko bu wér a wér ngir jëmmi yàlla nag ak yonent bi ak borom Tuuba. ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yi ñu fi fekk yépp di leen jox seen wàccuwaay. soññ bu ñuy soññ suñu bopp tey ci xaside yi, ndax ñun xaside yi rek lañu xam, moo di amul jaamu yàlla bu ko féete kaw, te lu ci waayu wax day mel na ñu jox la puso daan la demal ci géej nga duy, doo mën a tànk da ngay ñëw soos puso bi rek rocc, amaan na la ca taxoon sax day rogalaat ci biir géej gi. lu ci waay mënti wax noonu lay mel, ndax xaside yi ku dul sunu borom subhanahu wa taala du Cheikhul Qadim umpale nu lu bari ci xaside yi. ndax nu ma koy fartaal du waxtaane du dégg arab rek moo tax nit mën a xam luy xaside yi, ndax léeg-léeg nit dégg arab jàpp ci xaside yi di ko firi, naam baax na ndax dana tax ñi koy dégg am lu tubaab di wax aperçu ci waxinu sëñ bi, waaye tey ci it baax na ndax waxu mag la, te fa sëriñ bi toll woon ci digganteem ak boromam ba yëg-yëg googu mu am bay di wax xaside yi tolluwuñ fa. ndax léeg-léeg nga dégg bayit bi nii dox tuuti ci wàllu yàlla gestu daañ ne ndekete na ma doon firé bayit bi njuumte gu rëy la woon. ndax xaside yi ñoo yéeme
moo tax ki nga xamante ni dafay dégg arab rek jàpp ni dégg na xasida yi kooku moo gën a umpale xasida yi. ndax am na ci xasida yu nga xamante ni sëriñ bi mu ngi ko jëli ci àlluwal mahfuz ku góorgóorlu ba àggoo àlluwal mahfuz ndax du ñuy wax ne àlluwal mahfuz juróom-ñaari feggu la ku góorgóorlu ba yegg fa jàpp ne xam nga xasida yi kooku moo gën a umpale xasida yi. ndax am na ci xasida yoo xam ne sëñ baa ngi ko jëli ci xalima bi lu jiitu muy bind ci àlluwa bi ku góorgóorlu ba àgg ci xalam bi jàpp ni xam nga xasida yi kooku moo gën a umpale xasida yi encore. ndax da cee am xasida yoo xam ne sëñ baa ngi ko jëli ci ummil kitaab ku góorgóorlu ba yegg foofu dafa ne xam nga xasida yi kooku moo gën a umpaleeti xasida yi. ndax bare na ci xasida yu nga xamante ni diggante sëriñ bi suñu borom la yoonu kenn newu ci te yoonu kenn xaju ci yëpp. kon jëf ju màggee noonu te moom bu mu koy bind xat-xat ya mu nekke woon ak tartar yu mu nekke woon te wax nañ su daan di bind xasida yi day mel na du ñuy rocc sidditam ci yàpp yaramam ndax diis gu mu diis xasida yi diis gu ñu diis ak màgg gu ñu màgg ci suñu borom. kon ku koy jàng ku ne moo xam nga koy yëkkati moo xam nga koy dóos am na ay xorma yoo ci war a def. bokk na ci xorma yi xasida yi ñetti position rek la nangu moo di nii ma toogee ferankulaayu wala nga gàpparu comme sooy julli wala nga taxaw. leneen loo fi def yëkkati tànk ak lu ni mel day fekk nga am ngànt gu wir ba mënoo lem say tànk. ko bokk na ci teggin ak xorma yu ñu war a jox xasida yi. bokk na ci teggin ak xorma yu ñu war a jox xasida yi soo ko tàmbalee doo wax ak mindaa foon ci kaw suuf lu dul nga pare xasida yi bokk na ci teggin yi. bokk na ci teggin yi fu ñu koy yëkkatee amul kenn ku fa war a wax lenn lu dul déglu xasida yi ndax loo mënti wax waxu sëriñ bee gën sa wax ak koo mënti doon nag ak foo mënti bawoo it nag. bokk na ci xorma yi ndax xasida yi ku leen di xorma jox ko sëriñ bi ndax ci xasida rek la nit mën na doxi ci maqaamay Cheikhul Qadim radiyallahu taala anhu amul leneen. ndax soo koy jàng ni mu ko bindee nga koy jàng doo ci soppi len su ne yàlla may na ma soo koy jàng doo wax ni yàlla may na ko da ngay wax ni yàlla may na ma. su ne wajaal nii ngay wax su ne yaqud lii ngay wax. kon jamono ja ngay jàng xasida yi xamal ni yaa ngi dox ci maqaamay Cheikhul Qadim te nag wax ji lu mu rëy ci xasida yi bu mu ko bindee jéggi na ko ñun ñi ñoo ko moom. ku dox ba nga war a dox àgg ci ndomba googee kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax xam ni amuñu lu gën xasida Cheikhul Qadim. sëñ Abdoulaye Khadim Sarr daf ñuy nettali soxna Fat Dia bint Cheikhul Qadim radiyallahu taala anha wa nafaana bi barakatiha amin moo ko ne wax ni dafa am bisu gàmmu ñu liggéey ci mbiru soxna yi togg yeeg yooyu ba noppi mu ñaan ku tedd ki pour mu may ko mu ñëw déglu xasida yi guddi gi. sëñ bi nangul ko joxar bi ko garab gu sore te saq lool mu ne ko da ngay muuru ba daj toog fa te jiitu fa it nag te ñii ñëw di ci penc mi bu ñu xam ni sax yaa nga fa. nee na noonu mu nekkee ci liggéey nekkoon ci bëccëg bi ci liggéey ba guddi jot guddi gi màggat coono xaw ko jàpp mu mel dafa ni jayi ni mi ngi yëg nee na tàngaayu xoolu sëriñ bi fa mu nekk da ko yëg ba tiitaange da ko jàpp ba nelootu gëmmantootu. ne bu sëñ bi di waxtaan di dox di wax dafa ñëw ba ci jib ko joxar bi ko di nga wax bàyyi leen fu ñuy jàngi sama xasida yi ngeen ci ruur lu ci bokk. ci wax bu ñu mën a dégg waxuma ni ko sëñ bi waaye nii la ci bi jublu dafa ne ko lu mu ci jub moo di su ngeen bàyyiwul fu ñuy jàngi sama xasida yi ngeen ci ruur lu ci bokkul yowmal qiyaam malaaka yi daan leen ruur ci biir safara te duma ci mën dara. kon xasida yi duñu war a xam xorma yuñ ko war a jox. waaw yal nañ suñu borom bi dimbale ba ñu xam ko. gannaaw loolu it nag ñu jël tuuti ci ay xasida rek junj ci ndax waxtu timis léegi mu jot.
sëñ ma ban xasida ah tuffatu mutadarrin fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalin. soo wàññee abyaatu xasida gi juróom fukki abyaat la ak juróom ñett 58 moo jàpp tur yàlla bu ñu wax muhyi. yaa xayyu mooy kuy dund ki xayyun laa yamut mooy suñu borom, waaye muhyi mooy kuy dundal ki. neen xasida gi ku dem ba mbuutu xasida gi tegu sa loxo sirul xayaat suñu borom dan la ko yankawal. sirul xayaat néew su tëddee fii soo ko nee jugal mu jug barke borom Tuubaa. te soo demee ci armeel néew boo pëkkal soo ko woowee mu wuyu la. suñu borom dan la may ci daraja jooju. di ñu wax ni ku koy jàng amul jëmm juy mën a yàq dara ci say jëf, ndax wëli yu boo gis ñetti punition rek la ragal. ñetti punition la am, ñetti gàllankoor lañ ko mën teg. moo di ki ko ëpp doole ci sunu borom dogale ko dox digganteem borom ba dootu mënti dem, nga xam fa mu taxaw rek lay taxaw. ak ki nga xamante ne àgg na ci sunu borom ba su ko tooñee mu delloo ko mu delloo ko, su doon tàmbali mu delloo ko zéro ngir mu tàmbaliwaat. ba wëli yi na gën a ragal moo di ñu far la ci nguuru yàlla gi, nga xamante ni kooku day mën a yéeg ba yow ma alas di tànn róoy ba gis róowu wali bi far ko ci nguuru yàlla gi. yàlla maye na loolu. jëmm jooj soo toogoon ak moom di waxtaan ak moom te ñu far ko da ngay jég saa dootoo ko gisati, ndax dootoo amati fenn. loolu la wali yu gën a ragal ci ñu xam ci nguuru yàlla gi. nee nañ kuy jàng Tuhfatul Mutadarrin ñett yooyu kenn du la ci mën def benn ak ku mënti doon nag. moo tax xasida yi yéeme nañu. te ku bëgg làq mbootu xasida gi dil dox ci diggante ñaari wasalliyan yi wasalliyan wa salliman ala nabi wa alihi maa sahaabi nujubi waxfir li walidayya waxfir li jami ahli wa jumlati sahaabi ya samia waxfir li kulli zi taalluqin biya wa haqqan saadati ya rabbiya waltuf bina wa qawina wa kullana wa habna husna xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bi xaajata kulli muslim. kuy jaabanti ci it yooyu di nga teel làq mbootu xasida gi. sëñ Abdoulaye Khadim Sarr wax nañu xasida googu di Tuhfatu Mutadarrin waqbal bihi nazmiya hada ya karim wa hab li man bihi yunaji ma yarum ak waliya jut wali ladi daani li nazmihi bil amni wa ridwani. kuy jàng xasida gi di baamtu ñaari abyaat yooyu loo ci sàkk suñu borom fekk la si. te it dañuy wax ni juróom-ñaar fukki wali suñu mayoon yàlla ba ñu dégradé leen ci nguur kenn di ko jàng kii laal ko ñu laalante suñu daan pare ñoom juróom-ñaar fukki yëpp dellu seen wilaaya. ak ban xasida mafatihul bishri wal amn wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna. xasida gënu ko yéeme ci kaw suuf. waxuma moo gën a yéeme ci xasida yi sañu ma koo wax, waaye dama ne man gisaguma xasida bu ko gën a yéeme. te xasida bu ma jël it loolu laa ciy wax, gisuma xasida bu gën a yéeme. si ndiir su ma doon jàng sax damay wax ne gisuma xasida bu ko gën a yéeme. mafatihul bishri du ñu wax ni foo toog wéet jublu penku jàng ko ba mu jeex, ku ñëw jox la loxo suñu borom bi jéggal ko ay bàkkaaram, ndax yow mi ko jàng dootoo desati benn bàkkaar. te soo génnee ñeent fukki góor yàlla wala ku mu mënti doon ñoo saafoonte romb nuyante suñu borom bi jéggal leen seen bàkkaar. xasida lu nga xamante ni ku koy jàng ku ne te saxal ko te sellil njàngin ma nga xam doo ci boole benn caaxaan, amul jëmm ju lay gën a jub ci kaw suuf ci sa jamono. wahdi siraatal mustaqima kulli waj'al kathiran lay seef naa kulli. waaw amul jëm te it damay wax ni kéemtaan bu gën a màgg ci kéemtaan fii ba bu ñuy wol buftu bi moo di tegu ci siraatal mustaqim te jub ci. waaye daw ci jaww jeeg yooyu yëpp du kéemtaan. kéemtaan dëgg moo di tegu ci siraatal mustaqim te jub ci yàlla nañ ci te sax ci yàlla nañ ci suñu borom bi defal. waaw ak ban xasida ba lay waxtu wi kii ñu jëkkante waxtu. muqaddamatul xidma sëñ bi dafa ni mooy garabu cummikaayam. daal di laaj mag ñi ndagam xam nañu garabu cummikaay mooy garab goo xam day nekk ci tool bi saq lool borom tool bi su ñëwee fa lay simmeekoo, suy xéwlu fa lay xéwloo, suy dallu fa lay dalloo. neen loolu mooy muqaddamatul xidma ci moom. daan ni jàng gi sax xër la waaye ku ko yor ku nekk sa ngaa kitaab ni yor nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yor nga
néeg bu mu fanaan moom muqaddimatu xidma soo yow sañ ngaa kitaab ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fanaan na fa ak Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu xasida la goo xamante moo tax it mag ñi dañ ko daan di tere ku koy def ci néeg bu muy fanaan ak soxnaam waaw bokk na ci luñ ciy tere ci xasida googu muqaddimatul xidma wallahi alazim xasida la goo xamante ni salaatu boo ci jàng sunu borom sàkk ci aw malaaka bu nga xamante ni diirub jamono ba bu ñëw wol buftu bi malaaka bi da lay jéggalu sa bàkkaar ak di la ñaanal yiw ci sunu borom waññi leen nag ñaata salaatoo ci ne nga xam ne saa yoo ko jàngee am nga loolu ci malaaka yu taxaw sa kanam ak ban xasida mawaahibu naafi fi madaay shafia sëñ Xaadim Mbàkke conférencier daf ma mos a wax ni daan ni ma te mayoon ma ndigal yëpp ma wax ko fu ma soog daan ni soo koy jàng ba inni aqulu wala yamilu lii man yasulu ma al jiraayi nee na taxawal foofu nga fas sa soxla mu ne ma lu ci topp ma ni ko yaa zal jalaali yaa mutaali yaa xayra waali ajib duaa yi mu ne ma nga def ko li mu kun fayakun mooy 236 nga àggale xasida bi nee na lu gaa yi di def 1er mai wut seen cahier de doléance dem ba ci njiitu réew di ko jox nee na da ngay jël sa cahier de doléance fekk sëriñ bi fu mu nekk nga jox ko ko mu nangu ko te fajal saa soo jëlee bayit ba xasida gu yéeme la jëlal xad fakka kabla xad basa fadla fa dur wallaahu nafu jaay nga jël xuruf yi jëkk ci xàpp bu nekk xadd fakka kabla xaaf la xaaf téeméer la 100 jàppal xadd basa fadla xaaf la muy téeméer mu doon 200 ngoog fa dur walla fa 80 mu doon 280 war na fa jaay waaw 6 la mu jox la 286 bindal mawaahibu naafi soo ko addadee loolu la lay jox bokk na ci xol xasida gi te xasida gu yéemel ndax mag ñi suñuy wax xaqiqatu kun fayakun mooy baynal kaafi wa nuun diggante keefu kun ak nuunu fayakun kon soo ko dindee fayakun moo ci de soo ko addadee 166 la lay jox téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn te kooku mooy adadu laa ilaha illa allah te mooy limu am yaatu mawaahibu naafi kon sirru kun fayakun mi ngi dox bu wér ci xasida googu moom mawaahibu naafi fi madaay shafi moo tax xadd fakka kabla xad basa fadla fa dur wala nit su nekkee ci jàqare nekk ci xat-xat lool ñu jéng ko ay mbiram ngir dajji jéng yooyu na jël bayit boobu soit mu def ko ci limu abyaat yi wala mu adat turam def ko ci insha allah jéng yooyu day dañ ci sunu kàttan borom ak ci barke mbootu xasida yi waaw jaalibatul maraaxib bi xasida yëpp a yéen dafa am jamono ku ma ko daan di tere jàng kilifa gu mag bëgguma wax turam mi ngi dund ba léegi Mbàkke sax la sant koro bu ma jógee këram dama ni sëñ bi da day ruusal sama Pastef ndax nim ma waxee may jàngi jaalibatul maraaxib fas yéenew ma ko def boobu tam damaa xamul ndax moom daa xam te man xaw ma waaye sama ñàkk xam moo ma jëmee ma ni kii dafa bëgg ruusal sama Pastef boo dem ba am tuuti lu ñu xam ci xasida yi ci laa soogaa dem ba ci moom jéggalu xam ne wax ko li ma xalaatoon bis boobu ndax xasida gi lu ci yéeme moo di turu yàlla bu ñëpp di wër al ismullahi al azim al azam al maknun moo nekk ci biir xasida gi am ci abyaat boo nga xamante ni dafa yam képp ak adadu tur bi nga dem ba ci biir gis sëñ bi daggate tur wi bi ñuy wax ni tur woowu képp ku ko waxtaane te waroo ko wax ña nga ko war a waxal bis boobu du la fekk ci kaw suuf suñ borom moom dana leb say fan nga dem barsax ña nga ko waxal ñu dégg ko suñ fa daan jóge bala ñoo àgg fu ñu jëm suñ borom dana raxas tur wi ci seen xel ak seen xol ba dootuñu ko mënti xam ndax dafa am lim bu ko war a xam ci kaw suuf te lim boobu ña àgg ci njombaxtal ci nguuru yàlla suñ koy wir duñu weesu fukki yoon ak ñaar mooy ñi àgg ci njombaxtal tur wi ku ko xam du ñu nodd waaw xam naa programme bi dafa chargé
dafa am sunu waxee tuuti ci Jaalibatu Maraaxib rek jàll ci wakaana xaqan ak sindiidi tëje ko ndax am na mboktaan bi yu bari war a waxtaan ak kuréel yu war a jàng xasida yi kon li ñu doon wax rek ci Jaalibatu Maraaxib ci turu yàlla woowu nga xamante ni dañuy wax ni ña àgg ci njombaxtalu nguuru yàlla gi nga xam nguuru yàlla yu mag yi sëkk suñu demee ba koy wér du fukki yoon ak ñaar duñ ko ci weesu maanaam kiñ ko xamal benn yoon mën lañ ko may mu koy wax ci at bi muy góor-góorlu ba ñu koy may ñaari yoon ba bu muy àgg foofu tur woowu moo nekk ci biir Jaalibatu Maraaxib moo tax xasida la nga xamante ni te tur wi lu mu wax Jaalibatul Maraaxib bi mooy béej jikaayu xemmimteef yi kii ko doon bind nag lan mooy xemmimteef ndax daray àddina du xemmimteefam yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak alquran ñoo doon xemmimteefu Cheikhul Xadim kon comme waxtu bi du ñoo jëkkanteeg moom amoon nañu yéene sax gën ci sore ndax sëriñ Jaw bi fi nekk ak sëñ Ablaay ak sëñ Mbay nga xamante ni ñoom bu ma leen xam ba léegi macha allah ci Jaalibatu Maraaxib laa lay xamee mais ay góor yàlla yu mag waaw maa ngi leen di dog ngànt sax ci waxtaan bi may def day wax ak say kanam say kilifa yoo xam ne ñoo la gën a xam loolu daa wóoru xasida gu mel ne wa kaana xaqan alayna nasrul muminin soxna May radiyallahu taala anha duñ ko mos a ziar fii Liberté 2 dafa naa sunu juumul sax sëñ Umar Sène bii mi ngi foon ak ñoom sëñ Jeylaani Gasama yàlla na sunu doon gën yokk leeram ci ñoom ci moom bu ñuy jàngee asiru juróom-ñaari yoon ba dugg si dafa ree daal ni ñu xanaa duñ leen wax dama bëgg asiru mu laaj ñu na ngeen defal wakkaana xàqan ñu diibal mu ni di leen ko jàng fu ngeen toll ndax wakkaana xàqan moo tax ba réew mi jàmm am mu ni suba noonu la ko waxee Cheikh Touré mi ngi fi léegi gis naa ko waaw mi ngi fi woon mi ngi nii ndax wax day sayda day tungoom wax mu ni ñu suba de su taali bi yëpp maase woon daan duñ jàng wakkaana xàqan su jant bi fenkee balay jant bi so ku nekk di nga wut fu nga ruuri sa bopp waaw kon te xasida la nga xamante ni dafa bari ay tishifaat nee nañ ku koy jàng te bëgg dox ci leeru yàlla dox gu wér te naan ci ba mandi soo koy jàng guddi ñaareelu ab yaat bi kuñ yaa wali yaa qadiru yaa nasir lil muminina innaka al haadil basir di ko def juróom-ñaar fukki yoon te ci bayit boobu ngay gis ni fa la secret suratul ixlaas nekk ndax wax na ki ci biir akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi wa lam yakun lahu kufuwan ahad ndax soo jëlee pour yàlla yi nekk ci biir bayit boobu soo leen adadee daf lay jox 972 mooy adadu suratul ixlaas moo tax ñiy liggéey xasida gi di liggéey suratul ixlaas war nañ di jàng xasida wa kaana haqqan huwa nabi wa rasul wal xalil wa huwa habib wa yukathirul qalil képp ku néewle te bëgg barale duy boobu na koy fartaal di baamtu yassir lahum bihi alladi taasara fa kullu ma yasartuhu tayassara bayit boobu képp ku nekk ci xat-xat te bëgg mbiri yomb di ko fartaal di baamtu soo koy baamtoon da ngay jël aaya ba sajal allah baada usrin yusran soo ko addadee mu jox la junne juróom-benn téeméer ak fanweer ak juróom-benn 1636 nga koy def bayit boobu nga xool wolof day wax ni nga di gis bokku ci ñu tëjee nag ci sulamul firdaws bi sindiidi jàpp naa ne xasida gënu ko yéen ndax ku ciy dox ku ne amul jëmm ji mën fexe ba doo jege sa borom ndax wa dammiran kulla a'da'in tudirru bina qabla al-wusuli lana yallaahu yallaahu firikat yëpp duñ ko jàpp noonu nit ak nit te sëriñ bi weesu na foofu sëriñ bi weesu na li jàpp ni nit dafa noonu ak jëmmam ji ñun koy ñooy doxe noonu waaye nashhadu lay wax nafs shaytaan hawa ak dunya
ñii ñooy lor ñu mag yi te ku leen daan teqale leen sa jëm sa diggante ak sa borom day leer nañ nga xam ne jéego boo defeti yàlla jëm ci sa borom. te doomu aadama boo gis dafa am ñaari àndoo ñi jàng tubaab dañoo wax la tablette variable et la tablette invariable àndoo bu nga xam ne li ci yàlla bind amul jëmm ju ci mën a soppi dara ak àndoo ju nga xam ne li ci sunu borom bi bind may na jëmm ci pastéefam ak góorgóorloo mu mën a àgg ci àndoo boobu ba sopp ci la ko ci sopp li yàlla bind ci àndoo bi nga xam ne kenn mënu ci soppi dara mi ngi ci tàmbalee inna allah ala kulli shay'in qadir kenn mënu ci dara mu tegal ci doomu aadama kullu nafsin zaiqatul mawt kenn mënu ci dara mu teg ci kullu man alayha fani wa yabqa wajhu rabbika zul jalal wal ikram kenn mënu ci dara mu teg ci ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin kooku suñu jagle borom teg ci maa yaftahi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-aziz hakim kooku suñu mbir borom noonu la ko jàppee ba àlloo bi jeex mu teg ci huwa inna allah ala kulli shay'in qadir fenn mu def ci dundu doomu aadama ci àlloo bu mën a soppeeku daan ni waa ji may naa ko mu dund téeméeri at lekk téeméeri milliard waa ji ci pastéefam mën na dund lu ëpp téeméeri at lekk lu ëpp téeméeri milliard wala mu dund lu manqué téeméeri at lekk lu manqué téeméeri milliard wala mu dund téeméeri at lekk téeméeri milliard nga xamante ni kon dundu doomu aadama mënees na ko yokk comme mënees na ko wàññi. dama leen di nettal benn góor yàlla bu ñuy wax Cheikh Abdou Khader Ndiaye yal na yàlla yokk leer daf ñu daan di wax ni yàlla dimbale nañu ba daaw nañu ànd ak moom daf ñu daan di wax ni nit su naree faatu duñ ko kay xamal ci ñu muy dendal ñu muy àndal bis bu mu waree faatu ca waxtu wa day fexe ba nelaw loo ko rocci ruuxam moom ci boppam am na benn roq bu mu am ci biir géej foofu la daaw di denc ruu gi taxaw ci buntu bi nga xam malaat loolu moo ci dana ñëw wër ci kaw suuf fu nekk du gis ruuxam ba dellu nee na mu jëlaat ruu gi delloo ko ko nee na àggoon nañ ci daraja jooju pour wan leen ni dëgg la lu mu wax dama mës a jóge Mermoz di dem pour seeti ko ci gàttal comme dafa bëgg fatiha man ne naa jàng juróom-ñaari fatiha ëf ko ci ngelaw gi ndax tey wóoru ma ne sax danaa fat àgg ndax dama waroon seet sama mag far ma dem gis sama mag wëlbatiku jaar liberté de fekk fa bu ma dugg see maa ngi ko fekk mi ngi tëdd nii ci cour bu nekk ci biir ma ñëw nuyu ko ñu toog di waxtaan jeeg sa ngelaw gi dugg ngelaw bu ngeen gi li yëngutu ngelaw gi yëngu bopp man dama ci jaaxle sax mu ree daañu Moustapha ma ne ko waaw Cheikh mu ne ma fatiha yu ma doon yónnee moom la ma ngelaw gi doon wax léegi te maa ngi woon ba Mermoz di ko yónnee mu ne ma juróom-ñaari fatiha noonu la ma ko wax yi ma doon yónnee moom la ma ngelaw gi doon wax moom dafa sumb yoonu yàlla te jaaroo ci benn tarix alxuraan daan di ci ak woor nee na su daan di nekk ci napp yi Cheikhul Khadim rek moo ko daan di dimbale moo tax su daan di xaal day yëkkati ñaar loxo yi di wax seul Serigne Touba est solidaire wallahi moom rek ndax nee na àggoon na ci fu nga xamante ni góor yàlla yi su leen daan di gis ku mu ci wax doo ko faale waaye àggoon na ñëpp ci gannaawam la ñu nekk même moom Cheikhul Khadim mooy jóge ci kanam ñëw wax ko lu mu war a def mu def ko génn ci situation boobu Serigne Touba du moroomu kenn waaw du moroomu kenn waruñu ko sax di tudd waaw Serigne Touba moom mën nañ tudd lu ne jéem indi góoru yàlla bu nekk waaye Serigne Touba moom waruñu ko tudd du moroomu kenn bokk loolu la daan di def kon nga xamante ni góoru yàlla su àggee ci yenn doole yi mën na wàññi dundub doomu aadama comme mën na yokk dundub doomu aadama te ndax day am sañ-sañ ci nguuru yàlla gi te lu mu def suñu borom bi ànd ceeg moom xasida sindiidi nag ku koy jàng ku ne di nga àgg ci daraja jooju te it nag sa àllu bi nga xamante ni mënees na ci soppi lu la gënul kenn mënu ko soppi ndax kenn du la mën a njool ndax ràngu bu ngay ràngu moo tax ndax sindiidi sayfiyu la ndax sunu maam Asawalo radiyallahu taala anha sayfiyu la daan di jàng sëriñ bi xamal ko danaa la jox lu gën lii ci la ko bindali sindiidi léegi nag soo jëlee sayf yu teg si ndiir da ngay gis baat yu bari duñ ko nuróol yonent yi nag soo koy wax yallaahu bil Mustafa sindiidi yallaahu bi xalilika Ibrahima yallaahu di lim yonent yi
te kay firi day wax yow yàlla maa ngi lay ñaan ci daraja yonent sàngam kooku mooy firi bu gën bi tuuti waaye am na foo xam ne soo fa yeggee sa digganteeg sa borom dangay wax yow yàlla say fiyu jaasi ja nga joxoon yonent sàngam ba mu mën dominer jamono ba mën a véhiculer sa message jaasi jooju laa bëgg nga ràng suñu borom jël ràng la ndax jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu xewoon way ba am suuf ci shuara yi nga xam ni daaw na dugg màkk génn dootul deseeti dara ndax way yu neex yéen nit ñi daan di way suñu borom bi indi alxuraan jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënul def lu ni man yonent yàlla Moussa lu xewoon njabar Firawna wóoroon ba wër njabarkat di teg gis nga suñu borom doole bu mu ko jox ba seen njabar yooyu yëpp mu néewul yonent yàlla Isa lu xewoon faj jaasi yooyu nag suñu borom bi joxoon yonent yooyu yëpp ngay rango moo tax jànkat sindi di kenn attunu ko te ku ko mokkal ku ne yaa ngi ci waaw góoru Serigne Touba ndax ki ko jëkk jàng sëñ bi dégg ko mu jàng ba mu jeex def ni ko waaw góor ak ki def ni yow kon yal nañ suñu borom bi jàppale te dimbale ñu te taxawuñ waaw jërë ngeen jëf ndax mbokk taalibe yi dafa am ñu war a jàng bëggoon naa barkeel tuuti ci maam Cheikh Ibra waaye nag xat na waaw kon ñu def noonu rek jërë ngeen jëf ci xasida yi rek ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ